jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek ndàmpaay 850 000 francs yi ak 200 millions yi nga xamante ne rek ñu nekkoon nag ca RTS doon nañu ko pàccoo mbir mu nu mel nag kii di Pape Alé Niang rek daal dina ciy jël ay dogal mu mel ni rek jamono ji nag neexootul benn yoon ci diggante directeur bu yees bi di Pape Alé Niang ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy liggéey ca RTS radiodiffusion télévision sénégalais ak yenn ci délégué yeeg collège yi ak syndicat bu professionnel bu audiovisuel public ndax nag li nga xamante ne rek moom moo fa dal di xew syndicat ba nag ma ngay sàkku ci képp koo xamante ne rek yaa nga fay liggéey nag nga daal di bokk ci assemblée générale bi nga xamante ne rek daañu ko door niki tey jii ginnaaw après midi bi nag lañ ca nam waxtaanee du lenn rek lu dul crise bi nga xamante ne rek jamono ji ma ngay daal di law bu baax foofu ci radiodiffusion télévision sénégalais di RTS ginnaaw rek ba Pape Alé Niang nag dakkale li nga xamante ne rek moom mooy accord ba ñu signé woon ni ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars be ki ko signé woon du kenn rek ku dul kii di Racine Talla bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy jot nag ne na nag dañ daan joxe nag xaalis ñenn ci ay catégorie mu nekk nag ndàmpaay boo xamante ne rek doon nañ leen ko jox ak li nga xamante ne rek moom mooy prime weer bu dee boo xamante ne dañ ko fixé woon bu dee ci directeur yi nag 350 000 francs CFA bu dee chef de service yi ñu ngi doon laal 150 000 francs CFA yeneen chef unité yi nag ña ngay daal 100 000 francs mu nekk accord boo xamante ne rek dañ cee yokkoon nag beneen ndàmpaay boo xamante ne rek weer bu dee la ñeen responsabilité yi fa nekk dañ leen doon jox nag enveloppe yu toll ci 850 000 francs ñu daal di koy jagleel ñi nga xamante ne ñoom ñooy directeurs yi 250 000 francs ñu ko doon jox chef département yi 150 000 francs nag ñu ko doon jox chef service yi 100 000 francs yeneen chef unité ci mbir mu nu mel nag ginnaaw dakkal bi nga xamante ne rek daal dinañ koy dakkal ne nañ nag kii di Pape Alé Niang yemul ca mbir mu nu mel ndax moom ci jëmi boppam rek ndàmpaay bi ñu leen daan jox weer bu dee mu ñeel seen logement nekk 250 000 ci directeurs yi ak 200 000 ci conseillers yi chef de département assimilé yi 150 000 yeneen chef service yi nag 100 000 francs yooyu yëpp rek dañ ko daal di daggal mbir mu nu mel nag ñu daal di cay yokk ne nañ fonds commun bi nga xamante ne rek 5% chiffre d'affaires bi nga xamante ne rek moom la ñu réalisé ci boobu les bërëbu tasukaay xabaar jamono ji nag montant global bi nga xamante ne rek moom lañ leen doon séddalee jamono ji tolloon na ci 200 millions de francs CFA bu ñu sukkandikoo nag ci article 53 boobu les code waral nag ñu daal di mer ba futtu rek ñoom liggéeykatu RTS nag jamono ji daal lan lañ bëgg syndicat ba nag daal dinay convoqué képp koo xamante ne rek personnel nga di liggéey ca boobu les bërëb nag nga daal di bokk ci assemblée générale bi nga xamante ne rek daañu ko amal nekk tey jii kii di Mama Moussa Niang moom ci jëmmi boppam nag dafa wax ne rek dafa mel ni directeur général bi di Pape Alé Niang moom ci jëmmi boppam dafa ñëw rek pour saboter moom coordonnateur des délégués de la RTS 1 Mama Moussa Niang daal di nay fas yéene nag jàmmarloo ak directeur général bu télévision nationale bi ci ab vidéo ma ngay daal di yëkkati ay kàddoom rek di naqalu décision bi nga xamante ne rek directeur bu yes bi di Pape Alé Niang daal di na koy amale ca boobule bërëbu tasukaay xabaar wala rek muy convoqué syndicat national des professionnels de l'audiovisuel public ñu dippee ko SYNPAP nag ab assemblée générale boo xamante ne rek lañ ca nam mu niki tey jii la bu 15 heures jotee rek ngir waxtaane situation bi ak crise bi nga xamante ne jamono ji moo nekk ca boobule bërëbu tasukaay xabaar ordre du jour bi nag situation crise ba lañ koy waxtaanee ak yan mesure rek la ñuy jël ca boobule bopp direction générale ngir salaire yi nga xamante ne rek daal dinañ koy wàññi ak ñenn ñi nga xamante ne rek dañ leen fa daal di jëlee beneen ba ca topp rek mooy lu tax rek ñu daal di dakkal accord entreprise bi daal di wàññi nag prime prestation yi nga xamante ne rek 100 000 francs la woon beneen ba ca topp rek moo di suppression fonds commun yi nga xamante ne rek doon nañ ko am nag chaque 30 juin kii di Mama Moussa Niang nag gis na ne rek directeur bu yes bi di Pape Alé Niang dafa ñëw ca boobulee bërëbu tasukaay xabaar rek di daal di jël vengeance am wala nag muy saboter mbir mu nu mel nag moo tax muy daal di sàkku rek ci képp koo xamante ne rek yaa ngay liggéey foofu na nga daal di barre route bi nag kii di Pape Alé Niang ndax gis nañ ne daal fa mu jëm ak ñoom ñax du fa
sax ne nañ nag lii di rajo télévision sénégalais bii nag ginnaaw mesure yi nga xamante ne rek daal dinañ koy jël wàññi salaire yi am ñenn ñoo xamante ne rek wàññi nañ leen ca personnel ba noppi rek daal di dakkal nag li nga xamante ne rek moom mooy seen prime yi daal di koy wàññi nag jëlee ko ci 100 000 francs supprimer nag li nga xamante ne moom mooy fonds commun yi waral nag ñu daal di meex ba futu nag ña ngay sàkku rek ci seen i naataango ñi ki tey ci talaata ji ñu daal di génn rek jàkkaarloo ak Pape Alé Niang ndax nag mbir mu nu mel nañ daal duñu ko bàyyi tey duñu ko bàyyi ëllëg duñu bàyyi rek ki nga xamante ne moom mooy Pape Alé Niang nag di fa buum di buum mi ndax nag dafa wàññi seen salaire coupé seen ligne téléphonique supprimer seen nampaay te mbir mu nu mel nag duñ ko bàyyi mu dell tey duñ ko bàyyi mu jàll ëllëg ndax kii di Pape Alé Niang nag dafa bëgg a yàq rek li nga xamante ne moom mooy seen moomel ci ak fàttali ne leen nag note de service bi nga xamante ne publié woon nañ ko niki altine yema ko benn fan ci weeru juillet kii di Pape Alé Niang dafa daal di annoncé woon nag ne dina supprimer application bi naam sax accord entreprise yi nga xamante ne Racine Talla moom moo ko signé woon niki 29 mars ba ñu génn mu nekkoon accord yoo xamante ne rek dafa tënku ci décret bu 27 mars nga xamante ne rek dafa daal di yokkoon seen salaire ñoom ñooy liggéey ca boobu lee bëri bu tasukaay xabaar ginnaaw élection présidentielle yi nag nouveau directeur bi ci jëmi boppam rek moom moo daal di ñëw nag ngir rek dindi la fa nekkoon ne nañ daal duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw